أعوذ بالله السميع العليم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على أفضل خلق الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم أن نلقاه. mbokk yi nu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataay rixlatun ma alquran muy tukkik nemmiku ànd ak gëstu alquran luññitu ko. seen mbokk Mouhamed Salih Diouf al oustaz di ci ànd ak yéen ci nekk ci xarala gi di Mor Dramé waaye di ci ànd ak yéen ci seen site Aynu Mady TV. tey ñu bëgg a ñëw ak yéen ci lan mooy ak ndof dëgg, ndax ci jataay ya wees bu dul ñett yi wees ci iqra yi am na jataay ya weesoon ñu ciy leeral xaqaa'iqul qur'an wa daqaa'iquhu ci man wadaa allaha fi misaanil xalaa'iqi axtaa xaqan tariqal xaqaa'iqi, te suñu sëriñ bu tedd ba waxoon ko Cheikh Abdallahi Ñang ne képp ku teg yàlla ci nattuwaayu nit ñi nee na kooku juum na dëgg mooy na dëgg yoonu njub, ndax yàlla ni muy nattee dafay wuuteeg doomu aadama ni muy nattee. bokk na ci tey bu ñu jëlee ak ndof fii ci shariatul islaamiya am na foo xam nit ki bu fa tolloo da koy wàcce lépp lu tegu woon ci ndondam, julli, woor, natt azaka, lépp luy farata mooy ak ndof. ku dof du julli waratu ko, du natt azaka, du def lenn, xanaa ñu faj ko bu wér. ndof sax sori na, waaye kannasu rek, kannasu mooy koo xamante ne moom matt yi day dafa bàyyi matt yi ci àll ba, maanaam réseau bi day teew di dem, mën na jékki-jékki mel ni nit ñi waaye jékki-jékki perte réseau complètement. kooku rek jamono yi muy perte réseau yi daanaka charia du ko tegati daan comme na mu ko daan tegee ñenn ñi. waaye ñu gis ne ndof googu ñun ki ñu jàpp ne mooy ki dof dafa mel ni yàlla dafa ñu bëgg wax ne kooku dafa wéré di doful, comme ki ñu jàpp ne mooy ki gumba ni ñu alxuraan waxee ne ki gumba ci yéen gumbawul ci man, xëy na danañ ci ñëw ci yeneen jataay. yàlla it noonu la waxee ne yéen ki ngeen jàpp ne dafa dof kooku doful, dafa wéré di. waaye mu mel ni dañ laaj yàlla suñu boroom, kon nag ana kan mooy ki dof? yàlla bëgg ñu xamal ne ki dof dëgg mooy ki jaay àddunam jëndee ko àllaaxiram. loola nag Seydina Ali moo ko njëkk a wax. dañu ko laaj ana kan mooy ki gën a dof ci àdduna, ñu foog na xanaa daf ñuy wax ne kii sànni sa garam jëm ca àll ba. mu Seydina Ali ne ki gën a dof ci àdduna mu xam ko moom mooy ki jaay àllaaxiram jëndee ko àdduna sii nga xamante ne fajul dara. loolu naka lay amee? ki nga xamante ne ndeysaan dafa jiital bànneexu bakkanam ci lépp lu mu soxla, lu muy wut loolu la ci jiital, seetu ca àq ya ca digganteem ak nit ñi, seetu ci bàkkaar digganteem ak boromam, seetu ci ne bés a ngi ñëw ñu jugal ko ci biir bàmmeel jal ko jaale ko, comme ni ko Sëriñ Haadi Ñas waxee, nee na jal ko jël ko yombul, jal ko ba pare jël ko yombul. moom koy danga koy jal ñu jël ko jal la ci sa biir bàmmeel ëlbatiku jaale la jalla jalaaluhu. kooku bu fekkee ne ràññeewut yii yépp waaye dafa jël bànneexu bakkanam jiital ko, àllaaxiram yoonam nekku ci. Seydina Ali nee na kii mooy ki gën a dof, muy yéeféer bi, muy naafeq bi, muy jullit bu sàggan bi. waaye mu mel ni dafa am ku ko feelu, ñu tuddee ko Omar ibnu Abdul Aziz xaamisul xulafa. mu toog ak kàngamu boroom xam-xam yi ñuy discuter ci àdduna kan mooy ki gën a dof. jiitu woon na Seydina Ali ne kii mooy ki gën a dof, mais Omar ibnu Abdul Aziz dafa ne moom gis na keneen ku gën a dof kooku. ñu ne ko kooku kan la? mu ne mooy ki jaay àllaaxiram, niru na ko kële nag, waaye daf ko jëndee àddunay keneen. foofu la ñu wute ñoom ñaar. ku njëkk ki dafa jaay àllaaxiram
jënde ko àddunay boppam maanaam moom bànneexu na doog a dee. mais ñaareel kii nag li tax mu gën a dof mooy moom dafa jaay àllaaxiram ba pare mais daf ko jënde àddunay keneen. kooku mooy kan? ndax yëg nga ne ki jóg dem ci féticheur bi def la muy def seytaane yi dik ko ne danañ la jox alal bu dul jeex, mu ñëw def la mu def ba pare moo xam dafa rey doomam, moo xam dafa jullee taatu neen jëm sow comme ni muy xewee ci léegoo-léeg, wala jël deru xaj yi, fétiche daal bu mu mën a doon ba mu ko defee ba alal bi ñëw mu war a bànneexu mu daal di dem laaxira. alal gi keneen na koy bànneexu waaye du moom, jaay na àllaaxiram te bànneexuwul àddunam, kon keneen la jëndal àdduna, keneen la jaay àddunam, la jaay àllaaxiram jëndee ko àddunam. wala nga jël keneen koo xamante ndeysaan benn woyu la ñu dig ko ay milliards wala ay millions ne la rayal ma diw wala tuumalal ma diw, boo paree xaalis bee ngi nii di la xaar, signé nañ ko lépp tegu na. nga jóg dem raylu diw boobu wala dem tuumal diw, ba nga ko reyee ñu rey la, jaay nga sa àllaaxira. ndax yéen tamit moo wax ne ku rey nit te tey ko safara nga jëm, kon ni ko alxuraan saxale. mais alal biñ la dig yow doo ko bànneexoo, ñeneen ñoo koy bànneexoo. kon kii mooy ki gën a dof. waaye it man mii nag gis naa keneen ku dof, damaa xamul nag ndax moo gën a dof ñaar ñu njëkk ñi wala boog moom mooy troisième position, waaye man gis naa keneen ku dof. kooku mooy kii nax boppam. ndax ku njëkk ki moom jaay na àllaaxiram waaye naxul boppam ci àdduna de, tedd na fi. ki ñaareel ki moom dañ ko trahir wala dee ñëw fekk ko fa mu jaay àllaaxiram, keneen bànneexu ci àllalam. mais ki ñetteel ki moom day nax boppam te xam na ne mu ngi nax boppam, mu ngi nax boppam te moom xam na ne mu ngi nax boppam, wala boog mu ngi nax boppam tey dalal xelam mel ni naxul boppam. kooku mooy kan? mooy ki jël bàkkaar def ko métier. bu njëkkaan jullit daawul def bàkkaar métier, da daan tarxiis daanu ci, jóg fa xastalu ñaan boromam loxo mu may ko astaghfirullah génn ci. mais jamonoy tey da ngay gis ku jël bàkkaar def ko métier tey yaakaar a dugg aljanna. maanaam yàlla ne sàngara dafa xaraam, mu dem jël sàngara, njaayum sàngara daf koy métier te jullit la. yàlla ne diggante góor ak jigéen warta am njaalu dafa xaraam, mu jël këram tabax ko def ko auberge, ña fay dugg xam na ne ñii diggante góor ak jigéen bu lewul la, mu cay tedd di ca teddal njabootam, da ca tabax jàkka, mais aminu alal bi lewul te moom xam na ne lii daganul. maanaam moom mu ngi nax boppam ci kaw di dalal xelam. kooku it ak ndof la. wala koo xamante ne moom li mu nekk bëggul dee fekk ko ci, te saa su xëyee ma nga ca, saa su gontoo ma nga ca, bu fanaanee ma nga ca, te loola moom bëggul dee fekk ko ci. kooku it dafay nax boppam tey dalal xelam.